sa problème kay bu doon sa problème la doo ko indi ci internet bi kon doo ko indi ci biir internet bi sa problème bu nekkoon sa problème doo ko indi ci biir internet bi comme que ci internet bi nga waxee nag ci internet bi loolu lay tontoo incha allahu rabi. internet bi dama bëgg a xam ndax yow sa papa moo ko moom sa yaay Adamo wala ay mbokkam wala kan moo ko moom loolu laa bëgg a xam. internet bi sa baay moomu ko sa yaay moomu ko sama papa moomu ko sama yaay moomu ko su ma amee pour wax si internet bi yow yaa naan ma sama problème yow yaa koy réglé wala yaa koy lijjanti loolu laa bëgg a xam. su ma génnee pour wax si internet bi yow yaa may woo di ma wax ay live ak c'est-à-dire fi la xarit jaar su ma génnee wax si internet bi yow yaa may woo pour laaj ma yow ndax live wala c'est-à-dire fi la xarit jaar yow da nga am pour tontu ma si live wala nga am pour tontu ma si internet man ba may ñëw pour wax ak yow wala may ñëw di wax ak yow si ay live yow da nga ma mës a bi ma nekkee Sénégal yi dund da nga ma mës a woo yow di ma wax yow sa problème wala ma dama la mës a woo di wax sama problème ah. soo amee pour tontu ma yow loolu sa métier la soo amee pour wax ci man loolu sa métier la xam nga yow loo war a wax da nga siy wax loo war a wax da nga siy wax man dama am pour wax la yow pour nga bañ a tontu man loolu sa métier la yow sa liggéey la loolu soo ko déggee nga dégloo ko nu mu la neexee après su la neexee nga wax si lu la neex loolu yow la concerné dégg nga mais yow amu pour yow pour may lay rendre compte yow dégg nga voilà. waaw asalaamaaleykum Sénégal ah asalaamaaleykum monde entier ma am benn kàddu bu ma sànni pour Sénégal yëpp ah Adamo dafay am benn kàddu bu ma la bëgg a yóbbante rek pour nga def ko ci sa bopp quoi maa ngi lay déglu léegi quoi nga ne danga ma woo téléphone après nga ne jot naa ndéygee léegi waaw si dëgg la danga ma woo téléphone dama jot naa ndéygee téléphone léegi quoi dama bëggoon xam sa problème après li ma la tontu yow dégg nga ko quoi waaw te ay message vocal la mu ngi si sama téléphone mu ngi si sa téléphone yow n'est-ce pas yow fi nga toll ak fi àdduna bi toll yow buzz yow la sonal quoi en fait buzz yow la sonal quoi te yow sam buzz mooy wax si ay problème u jàmbur wax si ay lijjantu jàmbur et cetera loolu moo la may buzz quoi loolu moo lay dundal moo lay lekk loolu moo lay naan loo ah ñun amuñu temps bu ñuy toog di justifier wala di wax ay détails déedéet amuñu jot boobu sama problème nag sama problème mu bopp la personnel ah yow soo amee pour woo ma yow di ma si laaj li ma la si tontu yow dégg nga ko mooy sa baay moom la internet bi sa yaay moom la internet bi ba ma génn pour wax si internet bi yow nga am pour yow ñëw di ma laaj pour di ma éviter yow sa live leer na man ku ma fekkee yow pour ma ñëw sa live yow fu di expliquer sama problème lu mu may wax man ah man dinaa ñëw si sa live pour yow di expliquer yow sama problème yow ak yow doo nekk nit nga am xel soo amee pour défendre ndéege loolu sama yoon man soo amee pour défendre ndéege sama yoon da seen nekk parce que nga doon duul nga ne yow carrément ndéege nga woo téléphone looloo tax ma jóge si suuf wàcc laaj ko ndax yow sama numéro yaa ko jox Adamo après nga commencé di détail ne ma damaa ñàkk fayda internet bi ma nekk di wax laa war a bàyyi ah loolu la ñu discuter nga may wax ay waxu buzz yow koo xam ne bu génnee wax si internet balaa muy waxaat yàlla xam man dama soxla ay buzz wala ay internet wala yow xamoo ki ngay waxal man su fekkoon ay buzz wala ay internet ko xanaa chaque jour nit ñi gis ma kon may wax ah yow nekkal nit nga am xel parce que woote nga pour bëgg am loo xam amoo loo xam doo am loo xam sama problème mu bopp la ndéegee laa amul problème aw maag ndéegee problème loolu soo yoon nekku si yow pour nga am leen loo siy détail wala loo siy wax yow soo amee pour wax boo xam lu la neex si man parce que man yàlla dogal na man pour ma yow li gars yi di dund si yow man pour ma loolu parce que xam naa ne buñ jàkkaarloo woon nii jaxal bët ak bët yow ñeme woo wax ak man loolu lu ma leer la suñ gisandoo nii jaxal bët ak bët ñeme woo wax ak man nii yow nii sa moroom dégg nga
soo bëggee def sa live defal sa live nga wax lu nga bëgg a wax loolu yow la concerné moom man en fait so yooyu nga nekk man nekkuma si yooyu loolu def ko sa xel man bañu ma ku ma yàq bañu ma ko wax si man mais xam naa suñ jàkkaarloo doo ko wax si man loolu la nga may wax ay waxu ndéegee